góor kattan di garab gu mucc ayib 100% naturel garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle góor guy gaaw a daanu góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set da koy faj ba mu wér nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant waaye góor kattan nee na yemul foofu day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy du gaaw a tooy góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér waaye day raxas sa biir ba mu set di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde diabète tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu bëree bëri si doomu aadama amul benn effet secondaire góor kattan moo ngi noonu képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07 77 929 21 07 ak góor kattan bii mooy bu baax bi. waaw Adama moom waxaat naa ci demee ci waxaat quoi sunu rakk la pour di làmb la. jot na ngeen woo Ada waxtaan ak moom de. waaw mooy li ma la wax rek xam nga Adama man suma rakk la te cër bi ma am ci mbaytin am ko ci Cheikh Super Jamono am ko ci Pape Ndoye 2 sama rakk am ko ci Eumeu Sène Junior mii tey sama rakk suma frère loolu la am ci moom am googu mooy yéene boo xam ni su bëree am ndam su bëree bu ñëwee day neex su ñëwee nit ñi dañ koy topp mais loolu nag waxoon naa ne waxati ko Ada conseil des na. lu leer laa la waxaat naa ko fii bi mu amee xaw ma tàkke beeg bi coole amee ma wax li may wax mën na la Ada conseil yi des na loolu moo ñëwaat nii rek bu conseil desuloon mu génn ci problème bii nii ba amaat liberté boo xam ni tey ba day dem defi leneen te dégg naa sax defee ko Mbour xaw defee ko Dakar xaw ma moom laa la wax léegi nag mu ngi loxoy sali te am police bu sali bi waaw léegi nag moom mooy li ma la wax liberté boobu noonu conseil moo des mais bu conseil desuloon man mii di wax ak yow nii man mii du nas lépp lay xam ci man mais lu ci ëpp xam na ko ci man du man tamit lépp la may tere ma bàyyi mais lu ci ëpp bu ma tere dinaa bàyyi am na loo xam sax su ma ko defee bu ko yëgee damay am kersa loolu mooy nit am na loo xam bu ma neexoon damay def lu ma neex mais nit da nga koy jox sa bopp bu dee da nga nekk ci làmb da nga jox sa bopp bu dee da nga bëgg ñu yow tey ji ëllëg nga àgg fenn fi man tey ji bu ma nekkoon ci loxo tey wax dëgg yàlla góoma ni tey fii ma àgg dinaa fi agsi parce que pakk bari woon na mais tey waaw mais jox nit sama bopp di ko déggal ko léeg-léeg sax mu def loo xam du ma neex mais damay muñ loolu mooy àdduna parce que ay nit ñaar nit bu leen yàlla boolee da ngeen tanante mooy mu def la dara nga muñ wala nga dégg dara nga muñ yow it nga dégg ci moom dara moom muñ loolu mooy nit loolu man tey moom indi tey fii ma ak si nii ak suma diggante suma grand boobu ma lay wax muy naas loolu mooy àdduna Ada nag bu amoon ku mel noonu mu nekk ci wetam mënu ko defal léeg-léeg sax mënu ko defal Ada bañ mënu ko da nga koy def force ko Ada tëdd nelaw du ko neex sax bu yeewoo suba bu sangoo ba set bu firee dina ko fàtte nekk ci dina kon kat démb liñ ma doon tëjee naan ma noo bul génn lii taxoon moo tax am kilifa baax xaw ma dégg nga fi ma xam déet non dafa am solo am kilifa moo tax xaj fu mu dem boromam di dugg ci avion fu ne ñu ko fa yóbbu dafa am kilifa de non daa am kilifa avion lal ak lu ne lay tëdd xaj yàpp ak lu ne lay lekk lu neex lu ne daa am kilifa am kilifa dafa baax quoi di ko ñaanal yàlla teggal ko nattu yi ba mu ñëwaat ci làmb moo xam ni làmb li ma ko mën a may leneen mënu koo may ëral nag mënul ñàkk ndok mënul ñàkk mais Ada sanguwul lu ko ëpp doole ci bayre ci làmb non làmbañ moo baaxu ci doomu aadama cat gis nga cat dina topp ba ci biir bàmmeel cat dina topp ba yàlla war a rappel ñu ni non dossier yi waaw cat baaxul yàlla na yàlla mosul ci cat ñu bëri cat gars yi ñu ngi def ay mais cat sangoo cat wala gàlla cat moo sonal ñëpp tam ñoo xam ne lu ñu xool mu yàqu lu ñu wax mu yàqu lu ñu tudd mu yàqu buñ ko xalaat sax mu yàqu waaw ñooñu nag ëllëg dinañ am ak ateeg suñu borom mais fii ci kaw suuf yàlla da leen di jay lu leen neex ñu def mi ngi mel tey nga dem ci sëriñ nga ne ko liggéeyal ma abu nga jékki-jékki abu génn te yàlla te rek am benn ndog nga ne liggéey bi jàpp na yàlla da lay jay rek yàllaa ko def yàlla li ngay def mu antu rek yàllaa ko def mais nag yooyu noonu dafa mat di xam daal dëgg toujours maa ngi naan est-ce que jotul nag Ada gars yi woo ko téye ko wala kilifa yi faas yi ñu téye ko ay Moustapha Gueye ñeneen waaw Adama nag moom côté boobu moom xam naa dinañ ci wax ak moom quoi mais li may wax daal mooy Ada prendre âge may dégg naan xale la prendre âge xale lu yor ñaari jabar xale du def li mu bëgg a def luñ ko wax nañ ko wax à grande mesure yu mat sëkk di ko jël ak moom
mu ànd ak mu jar ñu ànd ak moom mu jar ñu bàyyi ko mu dem lu ëllëgee ñoom ñu setal seen der quoi nit noonu lay jëlee ay responsabilité am quoi comme que dafa nekk ci ay détails daal di ko ñaanal yàlla dimbali ko daal waaw loolu daal la ñuy ñaan ba gis leneen daal Pape Sarr suñu frère bu te wax dëgg yàlla na ko axlu làmb gépp taxaw ñaanal ko yàlla moom li mu nekk tamit mu génn ci ñu waxtaane ko parce que ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi bu demee ba nga xam ne tey jii ñee muy waxal wala ñiy wax noonu mu bàyyi leen nag suñu borom rek suñu borom moom ay mbiram moom léegi day atta léegi du xaar ba xam nga ëllëg ñu xaar revanche Gouye Gui Tapha Tine wala Gouye Gui Eumeu Sène na bëgg naa bëri yow Gouye Gui trop dama xamul nag luy gàllankoor problème bi lan la wala ngay xaar Ama Baldé Gris Bordeaux waaw làmb ji fi ndool nii defe naa léegi mu tëj te xam naa bi ngay jëlaal da nga koy jëlaal pour mu tëj mais daal yàggatul daal incha allah plan A bi Eumeu Sène la am nañ plan A B D S yooyu yëpp am nañ ko voilà léegi nag yooyu moom xam naa incha allah dina ci jël ba mais bu ci jël baal dina neex askan wi dina neex suñu supporter te incha allah nekk combat boo xam ne neen Gouye Gui mi xaaree xaru quoi te loolu moo ñuy gënal bëgguñu jël combat boo xam ne dinañ Gouye Gui kat fi mu jaar nangam moo mën kii non jamais bu loolu waaw non naa alhamdulilah bu loolu moom ñu bàyyi làmb mais ñi ngi sant yàlla baax daal incha allah te buñ incha allah bu ñëwaatee dañ xam ne ñëw nañ quoi yàlla nga ñëwaat bés noonu la nga trop waaw amiin non askanu làmb moo ma nam parce que man sama signature contrat moom sponsor dañuy daw ñëw voilà kon moo tax nag waaw ñi ngi sant yàlla daal waaw ñi ngi sant yàlla bu baax. jërëjëf Babacar mu nekkoon ay kàddu yu am solo lool li nga xamante xam naa ne fii njëkkatee jotaay bi incha allah mu ko fekk sax mu ne ci yoon nag mais suma waay la wax dëgg yàlla suma waay la moo tax ma téye ko ma ne ko il faut ñu waxtaan tey tuuti rek di ñaan jàmm ak salaam ci réew mi di ko ñaanal doomu adama yi di ko ñaanal ñëpp nag yàlla na xéwal gi sawan bawan bu baax a baax ci réew mi jàmm salaam ñëw ci li nga xamante ne ci réewum Dakar Ndiaye yàlla defal ko tamit làmb parce que man su may ñaanal damay ñaanal fa ma féete bu làmb doxee dinaa dox bu doxul nag ma arrière waaw loolu la nit ki moom li ngay liggéey mënoo nekk ci garab gi di gor bant bi loolu moom nit di ko def waaw kon yow loolu moom wax dëgg yàlla waaw loolu moom dañ la ci encouragé waat rek parce que li nga loo war a def ko la waaw di ñaanal daal réew mi jàmm encore une fois di ñaanal réew mi jàmm ci la lépp xaj yaan yàlla def ci réew mi jàmm yàlla def ci réew mi jàmm politique seen biir ñoom ñu dem ba trouver table réalisation nekk benn waxtaan nekk benn te xam ne lu dul jàmm ko gën parce que li ñuy xeex lépp àdduna la yam rek kenn ku ne koom-koom àdduna la rek xeexuñu kenn ngir sa tarix xeexuñu kenn ngir suñu borom xeexuñu kenn ngir waaw bu ñu fi waxoon yonent bi léegi doo gis benn politicien bu jóg di mu jaral ko comme nii ñu jarale seen yenn détails bu ñu fi xeexoon pas-pas sëriñ daal nga fiy laal pas-pasu sëriñ nga fiy laal ñu mu jaral leen réew mi bëgg a tàkk waaye bu doon pas-pasu yonent bi wala yonent bi la ñuy def dara nii doo gis kenn mu jaral ko nangam benn la ci te réew mi nag wax dëgg yàlla yi nii ngay gis nii yu ndawaan la de parce que gis nga suñu borom yàlla bu merum suñu borom wàcc ñun parce que tey kenn ngay gis rek wala ñaar du bëri ñuy waat ci yonent bi ñëpp surk la ñuy def ci nit la ñuy waat te yàlla te kenn du waat ci nit ci yàlla lañ war a waat ci àlla wala ci alxuraan kenn du waat ci nit yonent bi ñun ndaw ngay gis ñu waat ci yonent bi ñu ndaw laax de waxuma la nag ñëpp ci ay nit la ñuy waat di fëgg dënn di wax ay bokkaale yoo xam ne mënoo ko expliquer te loolu suñu borom du ko jéggale loolu nag nekk ci réewum fees ci dell ñu bëgg boole ko yeneen problème yi day metti de nañ xoolaat xel yi bàyyi bokkaale bi jël place su yàlla teg ko yàlla fa kenn nekk ñu bañ faa teg kenn yàlla fa mu nekk daal teg ko fa moom rek yàlla nee na man lu ma fekk ci xol ku dul man yàlla bëgguma lu ma fekk ci xol doomu aadama bi ku dul man nii man bëgguma yàlla dafa rëy yàlla moo baaxoo rëy yàlla dafa bëgg ku koy kañ ku koy tagg yàlla yaay nangam yàlla yaay nangam ay yàlla yow yaay nangam yàlla moom loolu ay diw yaay nangam léeg-léeg da nga ciy dem ay jàng ba set au lieu ñu wax la ci yàlla saamaam nee na rek la def du neex ci yàlla fu ñu jëm yow tey wax li nga fiy def waxal li nga fiy def rek wala li nga def ak nit ñi saamaam neen bëgg kañ waaye nañu waxante dëgg waay waaw di jégalu ñëpp nag ci kàddu yi bu dee wax nañ fi lu ëpp daal ñu ngi jégalu tolluwaay àdduna la rek ak yaakaar na bu ñu ko waxee dinañu dégg waaw ak nekk xale di wax suñu xalaat daal bu dee wax nañ lu ëpp bu dee waxuñu lu ëpp nag suñu borom la ñun mënuñu quoi di nuyuwaat sama grand frère Djibi Sylla au Paris di nuyu waa États-Unis gépp di nuyu famille Djibi Sylla gi yëpp Seydou Awa bàyyi sëñ Saliou di ko nuyu bu baax waa Louga yëpp ñu ngi lay nuyu bu baax bàyyiwuñ kenn waa États-Unis bàyyiwuñ kenn ndoy yàlla mbaa tous Abdou Medina Yambu Ndiaye Mama Mati Dabel bàyyiwuñ kenn nga xam ne ñoo nekk États-Unis xam nga sama yaay waree saa di ko nuyuwaat bu baax nuyu sama grand frère Nas ñuy sama gaale ñi fi nekk tey ñoom Bolo Pam Ndoy Maam Am John Sena Bolo
xam nga bàyyiwuñ kenn koo xam ne vraiment ñu ngi seetaan di nuyu ñëpp ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñi ngi seetaan site bi ak suma xarit suma rek Abu waaw moom suñu ferte la moo tax bi ma woo rek dama daal di jug parce que suma xam nga ma xam naa ci moom tuuti quoi kon duñu mën lulu rek nangul ko moom tamit moo caméramanam bi waaw loolu mooy àdduna tey mënoon naa ñaaw boo ma wooyee doo ma jël wala doo ma gis waaye dafa rafet waaw di nuyu ñëpp ñoo xam daal waaw ñëpp ñoo xam di ñooy seetaan Gouye Gui daal ci site bi ñu ngi lay nuyu bu Actubuzz ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di wax sama supporter yëpp nañ xaar Ndéna Fall bonne intervention Gambie dans quelques instants inchallah moi j'ai des abou inchallah te recevoir nu ñu ko waxee noonu des missions inchallah waaw Ndéna Fall sant nañ la gërëm na la nuyu waa Gambie gi yëpp non dañuy dem Gambie dafa 4 jours bu soobee yàlla waaw bu ñu tëdd 4 jours bu soobee yàlla dafa documentaire bu am solo seeti Ndéna Fall dégg nga Ndéna Fall kon xaar ñu ngi ñëw inchallah papay Bébé Bass Goro Pape Diouf kontaan nañ ci ñu ne ñëpp jaajëf jaajëf Babacar kaddu yi rafet na Babacar Mbaye loolu moo nekkoon li nga xamante ne kaddu yi incha allah bi naan nag kon nañu gars yi xaar incha allah ñu wàcc fa ànd fa Gouye Gui ñu dem fa xool la fa ne waxtaan tamit ak ñi nga xamante ne mooy ña fa ne te am na fa ay fan ci club moom Gouye Gui war nañ fa dem fan ci club Gambie bi ñu xool gars yi da ko viril waxtaan ak gars yi parce que loolu mooy àdduna tamit loolu mooy dundal li nga xamante mooy mbër mi jërëjëf Babacar am naa mbégte contentement